بسم الله الرحمن الرحيم سفر صلاة ربي على خير البشر مع سلام من يخود لي بسر نفع ديخي خدنا يسهر قبل بمن يلهد الله يقهر رد إلي الله من قبل سفار ما طار لي لدي وزن وخفار رد إلي الله من قبل سفار ما طار لي لدي وزن وخفار mbokki talibi ñu ngi sant serigne touba khaymu solo bax ci jël lepp diga jébal cyant gi ak lepp di wajal bisu mag bu tedd cheikh mohamed murtada meng keur serigne touba pigine moy wajal bisu sant serigne touba fi ci keur serigne touba pigine wetu dominique di ci sant cheikh ahmed bam khaymu solo yaagaram tay ëlëk diga yëgal mbokki talibi mbokki julli yépp bayiwunu kenn le 17 octobre bi ri ñew tolo mercredi à l'arba bayiwunu kenn bayiwunu fenn bayiwunu ñen ñoy wo jankati waxtan kati soppé xarité am di jamm yi soppé cheikh mohamed murtada meng bayun kenn na ñepp ñew bis bi bayun ñenn na ñepp ñew di ci wo serigne sadekh mbake mom cheikh mohamed murtada cheikh mamadan meng wo juroom di ci wo mbollem talibi yeb mbollem soppi ak xariti bayun kenn wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim safar